nañ ni tappale manipulation wax lu dul dëgg ak di jéem a jouer ci émotion dawloo yaram askan wi mooy tax ñu jot ci nguur ba lépp lu ñu mën pour diaboliser ñi génn di xeex dañ ko def. léegi dem nañ sax bay askanal ñi résister kenn ci ñi jëbal kàddu yooyu barki démb di Pape Djibril Fall talaguñ ko moo tax defaguñ focus ci moom nit ku dangereux mi ngi nii te daañ ci revenir bés bu lépp dalee. bokk na ci suñu déception yi gën a rëy ndax yàgg nañ di partager vidéo am jàpp ni nit ku sérieux la te itam xaaroon nañ ko fu ne sauf di fent ay histoire pour sénégalais yërëm ko. kookee ci bëgg victimiser wu ak féewale dem bay wutal xeet ak waasoo ñi génn di xeex teg ko nag ci dégg na ay nit te mu wóor ko ni ci ay kàcc la nekk. ñi génn di xeex ngir fësal seen metit ay wolof lañ pël séeréer joola saraxule bambara manjaak soose naar baynunk ci gàttal ay sénégalais ñoo bokk di xeex benn cause te kenn newul di sóoraale ne sa morom diw la wala fii la askanoo. kon combat bu yegsee fii ba naa feq bu nekk jóg ngir ràcc jëmale sa kanam dañuy fàttali lu warat résistance lu tax jamono ji fipp doon farata. Sénégal moo toll foo xam ni li ñuy woy les médias traditionnels muy télé rajo ak presse écrite la Macky Sall fexe ba tàqale leen ak askan wi. ci histoire kenn mësul xalaat fu ci mel ni dëkk bu mel ni Ngor di tàkk gendarmerie di bombarder ay kër ak ay gaz lacrymogène jàpp xale yi di dóor ak a rey. amul benn média ci ñuy woy les médias classiques bu fa dëgg tànkam ngir jottali askan wala fay xew. maanaam bu dul woon jamonoy téléphone portable ak réseaux sociaux Macky Sall dina leen boom ba ñu jeex tàkk nangu seen suuf te kenn ci Sénégal yi du yëg lu xew. fii la réew Sénégal tollu. Macky Sall moo am yéene wu teg fitna dëkkul lëm parce que jàpp na ni loolu moo ko mën a may troisième mandat. li tax annoncé gul candidature am ba léegi c'est parce que ba tey am nay góor yu taxaw di résister mbir yi seddagul ci moom. mais boo xamee ni yóbbu na fitu ñëpp ba ku ne toog jàpp sa mor sa njàmbur comme ni ko ñenn ñi bëggee Macky Sall dafay éliminer Ousmane Sonko parce que ay sondage am wax nañ ko ni mooy sa potentiel adversaire des ak opposition bi puudaroo ko sañse ak a jaay naa feq naan jàmm la ñuy woote ci réew mi. su ko defee mu présenté wu par force dem élection gagné ko ci score bi mu ko bëggee Sénégal continué waat ci ni mu doon dundee wala sax lu ko yées gars yi noosee xaalisu pétrole beeg gaz bi ak seeni njaboot le bas peuple di gën a sonn. ngir Macky nag atteindre objectif am bii maanaam noot askan wi ba noppi éliminer candidat bi mu jàpp ni moo mën a daaneel nguuram door nag samp ndëndam faa mu muselé tënk média yi nga xam ni Sénégalais yi amul accès ci internet fa la ñuy xibaaroo mu noot leen ba bu réew mi doon tàkk ñuy rey ay doomi Sénégal ci goxe goxaat yi kenn du wax te itam kenn du yëg lu xew. média bu def lu wuteeg loolu Babacar Diagne la ñuy yónni mu couper sa signal. Sénégal lii la ñuy woowe réewu jàmm. réewu jàmm boo xam ni journaliste bi amatul sañ-sañ couvrir liy xew dëggantaan sur le terrain pour baaxe ko ñu toog seeni kër di seetaan. les rares journalistes yi koy jaayante ak seeni téléphone portable autorités yi dañuy jox ndigal takk der yi pour ñu leen di menacer di leen dóor di jàpp ak saaga. Allahu akbar. C'est policier contre journaliste. Journaliste dañ ko sànn du kenn journaliste yi morom. oh ñi mbaa soxla ñu bakkan journaliste. Allahu akbar journaliste yi borom ba tey
ba tey journaliste yi ay borom. affaire sama ndong li la dal. ah. barki Seydina Mohamed. ñu ñaari taskatu xibaar yoo xam ne teg nañ leen loxo fii ci cité Kër Gorgui jàpp nañ leen nag depuis sànq ndaxte dañu doon gis rek ne dañu doon filmer mais bi ñu waxee ne arrêté leen film bi daal nañ ko arrêté mais taxul ñu jël leen dugal leen ci oto bi ñu demee nag pour xool seen situation ci lañu woo buub ni taxaw ngir rek mu daal di xool nu mbir yi demee waaye gis nañu ne ci jamono ji oto boobu ngeen di seen muy oto bu commissariat bu Jëppal moom moo nekk noonu ci image yi jël nañ leen ba dugal leen noonu téye matériel yi ci loxoom mi ngi noonu seen ay téléphone ak yëpp nag mi ngi ci loxo takk der yi. donc fii la Sénégal toll waaye ba tey am nañu jàpp ni réew jàmm la ñu nekk réew moo xam ni respecté wuñu benn ci droit yi gën a élémentaire droit boo xam ni duñ ko sax négocier muy l'accès à l'information jot xibaar bu wér te wóor lii mënatuñ ko am ci nguuru Macky Sall parce que yenn ci groupe de presse yi jënd nañ seeni borom ñeneen ñi bañ ak as néew ñu teg leen paaka ci put di xaar occasion bu ndaw pour tëj leen définitivement yóbbu téeméeri père mère ak ay soutien de famille au chômage. Sénégal lii la ñu wooye dëkku jàmm naam am nañ suñu soi-disant jàmm bu ñu créer suñu bopp waaye jàmm la joo xam ne naxante suñu biir par parloo guñ dul fësal ak naafeq moo ko lal mais li fi xew taxul ñu naan dëggantaan jàmm. lan moo tax sénégalais bu nekk am devoir résister ak résistance boobee lu mu laaj ci moyen kàttan mooy bëgg na ñoo xañ suñu kàddu ak liberté wu fësal lu ñu metti ba noppi loolee ñu ñuy xañ ñu may ko ñeneen. doomu président koo xam ne ñun faluñ ko woon muy Amadou Sall koo xam ne baayam moo ne ci làmmiñam que jàng na ba noppi mais amul liggéey maanaam dafay chômer waaye tey mën nañ ni chômeur boobu mooy xale bi ëpp xaalis ci Sénégal di maye ay millions nu mu ko neexee kooku tey ngir préserver woy di dund ci confort xaalis bi baayam ak ndaayam di sàcc di ci cakaay ngir sàmm loolu dund bu yomb boobu noonu jaral ko léegi mu wàcc sur le terrain dem di lëkkaloo ñu ko présenté ne ko ñii ay bandi lañ ay bandi salte yu perte mu leen di financer pour ñooñee gàddooy jaas yi saa yu manifestation amee ngir di dal ci kaw population bu Sénégal. ku fi ñëw di taal puno nañ dal sa kaw amul Jean amul Paul waaw ñun dañu bëgg ñu ku ñu fi fay taal ku fi taal na nga dem si àll bi taal fii moom ñun ñu ngi fii ba gannaaw suba ñun amuñu xëy ñun si li la ñuy xëy ah foofu suñu garant bi quoi garant bi moo tax sax ñun dund noonu mais ñun affaire yi doxuñu si affaire yi. kon noonu la demee ah booy ñoo war a nekk si dëkk bi yàq ko taal ko. bëgg nañ ñëw pour nga gis ñu mais ñun ñëpp xam ñu sa bureau. voilà ñun ñëwee foofu dañ lay soxla tey dëgg bi day tax. ci ñuy bañ a jaar ci turam parce que tekkiwul dara dundam bi deew ko gën état bu Sénégal da ko jox droit wu gàddu ay ngànnaay moom ak gàngooram di wër ci mbeddi Ndakaaru yi di attaqué képp ku ñu singili ndax lan Amadou Sall moo leen yor di leen neexal ci xaalisu Sénégal ba tey moom Amadou Sall tànn ay mbërëm ñi mu jàpp ne am nañ influence ci seeni koñ moo xam Parcelles Grand Yoff Fass ñu mën ci lim Zarko Papa Sow Ada Fass et consort fay leen ay millions li faw génie xam ko jox leen ay Jakarta pour ñu neexalee ko seeni booyu koñ ne leen am na yeneen yuy ñëw pour naxee leen ko waaye faaw ngeen toog réglé ba ñu dugg ci ay manifestation kii nu mel ba actuellement jaxase nañ quartier yu bare bari. Amadou Sall la ma waral ma ne moo jaxase Grand Yoff bilaay walaay tàllaay dëgg la moo jaxase Grand Yoff ba tey yow xam nga Amadou Sall moom mënul dugg Grand Yoff fii quoi ñëw Senzala xam nga may fa 3 millions may ñii 1 million bàyyi fa weccet dem Opinjo def loolu dem yeneen saat def loolu noonu comprendre nga léegi ñëwul fii ñëwul fee ñëwul feneen ñëwul fii ñëwul fi mi ngi nii booy yëpp ñu ngi dal ay Jakarta te Jakarta yëpp mën a suwaay yenn booy ñu ngi tëquwante ñu ngi ndelluwante xam nga ne loolu Jakarta yoonam akuraani karim loolu loom laamin lak baaxul te Jakarta mbëri vitesse booy bëri mu ci moto seen bopp sax Jakarta yooyu da leen di sànq billaay wallaay tallaay parce que Jakarta yi da am coow te lu am coow baaxul ci doomu aadama mais tey ñu waxante dëgg man joxoo keneen nga ñëw Grand Yoff jaar Opinjo jaar Senzala jaar Daaru jaar Bronson jaaroo fii jaaroo fee comprendre nga après man
su ma bëggee mer bëgg taal télé bi waa Bronson taxaw ci télé bi ne fii kenn du fi taal joxuñu booy njaagoy dara booyee lañ jox kon ñun ñooy xeex suñu biir de kon ñooy reyante suñu biir. fii nag message bi ñu bëgg a lancer jeunes yi mooy ñii ñëw di leen naxee Jakarta ci ginnaaw ñoom encaissé nañ seeni millions di ko takkee jabar di ci cakkaay ak noos pendant que yéen a ngi nekk di xalaat seen avenir ci lan lay tënku wala dëkk yi di xeex seen biir. déjà le fait que Amadou Sall di doomu président en tout cas ñun xeebuñu métier Jakarta man am nañu ci suturlu te ci gis seen bopp te ci faj seeni soxla service de livraison métier bu noble la ko métier yépp ba ci les pays développés am na fa. waaye ndax Amadou Sall mooy ki war a toog rek tànn ndaw yi Sénégal yi rawatina banlieue bi ne leen yéen ñëpp ay Jakarta man ngeen di doon. alors que ci biir dawalkatu Jakarta yi am na ci ay diplômé ñoo xam ni politique bu bon bi baayam yore Sénégal maanaam boo yorul carte APR newu di dunguru ministre DG wala benn autorité benn bokk yaakaar du am liggéey loolu moo leen dugal ci métier Jakarta ndax ñàkk pexe mais newul woon seeni rêve ñu ci bari am nañ ay projet yu gën a kawe mais ñàkk financement mu leen ko téye jëmal. fii lan la ci ndaw yi Sénégal bi war a jàngat mooy dafa am benn groupe boo xam ni mboolem leen ndaw yi Sénégal bi doon gént di ko rêvé yaakaar ne ëllëg mën na cee jëriñ réewam ci xam-xam rêve yooyu la ñuy foqarti jégleel ko seeni doom ak seeni mbokk yi leen jege ba noppi nañu ñun yem nañ ci dawal ay Jakarta ak yeneen métier yoo xam ni garanti ñeel ci sa wàllu wér-gi-yaram wala ëllëg boo màggatee nooy dundee doo ko ci am. ba ci pétrole ak gaz bi Sénégal war a tàmbali exploité moment bi ñuy wax ak yéen ñu bari ci nguuru Macky Sall yóbbu nañ seeni doom ci école bitim réew yi gën a mag tey jàngale wàllum industrie extractive pour ëllëg bu réew mi soxlaa wàllum xam-xam ñeel pétrole ak gaz ñoo xam ne ci biir réew mi lañu dëkk seeni doom lay doon parce que ñoom kese ñoo amoon privilège dem jàngi woon ko bitim réew. maanaam ni ñu dundee woon ak suñuy baay ak suñuy yaay mbaa suñuy maam maintenir lañ ci ñàkk bu ñun ñu ñëwaat fekkaat ko fi noonee la ñu bëgg a dundaate ak suñuy génération doom ak suñuy sëtaati sët. Sénégal lii la ñuy wooye réewu jàmm benn minorité bu ndaw buy bànneexu ak seeni njaboot ci lu ñu bokk ñun ñëpp bàyyi la majorité muy les millions de Sénégalais ci ñàkk gu sax dàkk seetaan jeunesse bi ñuy wéy di sikki sàkk ci seen avenir xamuñ luy dooni seen ëllëg. banlieue leen dëkk dañuy xuus ndox jéggi mbalit ñun xamuñu town nii buñ gisee lu rafet town lañ ko gis ñun dañuy dëkk fa nga xam si suñu papa yeeg suñu yaay ñun ñëpp ñoo bokk ñaari néeg la ñuy am sama papa ñaari néeg la am ñun ñëpp ñoo ci bokk ndoo dëkk da ngay gis naa paa bi day tëdd nii doom yi tëdd nii loolu dafa metti ñun ñu ko teg ñun xamala mooñ kan mooñ tooñ ñun suñuy papa ñoom ñooñ tooñ suñu xeexoon ñun bu ñu ñëwee xeex bi dañ koy mottali rek mu jeex mais fi mu ne ñun foog ñu xeex suñu doom ñëw doogam koy mën a continuer moo tax ñun ñu sonn ci lii nii xam nañ ne ñun conscient nañu instant bi yeewu nañu nekkatuñu di toog di sol ay pain di dem di doxaani di dugg yaa xam si def bàyyi nañu yooyu suñu xel yi la ñuy utiliser bi instant bi parce que ñun ñoo mun dëgg man instant yi am naa bac mais xaw ma nu may def dañ ma war a def concours ma war a defi concours aw ma 200 millions nga xam si mën naa ko fay fu ma koy jële demoon naa ba tàmbali tox di dàmbali agressé affaire yooyu mais damaa dem ba jaaga ma xool xam ni lii dama yóbbu fa nga xam si bu baaxul ci man après si la réguler bi ma réguler après ma delluwaat ma xoolaat sama bopp bu ma connecté may xool ay kii nu mu tudd ki ñu jàppoon terroriste pas boobu pas bi ñu jàppoon terroriste Karim doon ko xeexal Imam Alioune Badara ma koy suivre si la conscientiser dem ba nga xam si xam ni affaire bi du fii quoi si la revue ma dem réguler tàmbali boutique mbagg si la boutique mbagg ba instant bi maa ngi sama sopp instant bi nii mais bu Sonko faluwul barki alxuraan damay génn temps te dootuma doon sénégalais barki alxuraan. kon lii message bu ñu bëggoon transmettre la ndax yenn saa yi jaxasekat yi bu ñu bëggee xajamal wala neenal combat yi discours bi ñuy tenir mooy homme politique jarul xeexal bëgg gëmloo opinion bi que nit moo tax ñuy xeex. en tout cas ñun ñii di wax ak yéen te bari nañ ciy morom dañoo gëm ni combat bi dépassé na jëmee Ousmane Sonko au contraire bu ko yàlla defoon président mooy naroon doon njiital réew bi gën a sonn ci histoire du Sénégal ndax dafay fekk génération bu pare yeewu ci fànn yépp ne tekk nag di ko déglu bu jàddee ñu jubanti ko ndax nit dong la. kon Sonko élément la rek ci biir combat bi dafa fekk ni moom lañu gën a firnaal
moom la ñu tuumaal ci lu ñëpp teg seen bët moom la ñu bëgg éliminer ci lu jaarul yoon te bu doon keneen ku dul moom mooy dund loolu nit ñi amaat même taxawaay bi xeexle ko. Sénégalais yi tamit comprendre nañ ni éliminer Ousmane Sonko mooy mayaat Macky Sall wéy di def lu ko neex ci réew mi keneen ku tëlaat am ay yéene mu damaat say tànk comme ni mu ko tàmm defee Sénégal nekk ci benn dictature boo xam ne benn jëmm mooy buum di buumi mooy tànn ñu muy jàmmaarloog ñu muy bàyyi ñu bokk mooy créer ay résultats am saa yu demee élection te kenn du wax. lii nag xeex benn yoon la mu jeex tàkk ci réew mi bu ñu fa jógee ku ne xam boppam wala ñun ñëpp gëmm suñuy bët bank suñuy loxo tëj suñu làmmiñ nangu Macky Sall def ñu ay jaam. kon taxu solo bi tey loolu woon ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat.